سرمدا عني ليس يسلب حميد رب الله وهو المطلب وكونه لتفري والجلب مصليا على بشير يهب لي المنى وبعداء يسب محمد من في هداه أرهب وبامتدائه أتاني الرغب دعوت ربي بي وأدعو أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله حسبي الله tawakkaltu ala allah wa ma tawfiq illa billah la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim a leen di nuyu jullit ak mbokkum jullitam di leen nuyu taalibe ak mbokkum taalibe mboolem kuy seetaan seen télé bi di Lambaye TV di am mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen di waxtaan ci thème bu am solo muy weeru koor wi ñu nekk di leen ci ndokkeel di weer woo xam ne suñ borom moo ko farataal ci ñun ginnaaw gàddaayub yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci mu wàcce woon ko lu jiitu woon ci ñun waaye alxuraan dafa dikk ci ñett dinu xamal la woon démb dinu xamal li tey dinu xamal lay ñëw ëllëg alxuraan jooju moo ñu xamal ne ñu weeru koor sun borom farataalan na ko laata yonente bi alayhi salaatu wasalaam di dikk waaye ci ginnaaw gàddaay bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci la ko sun borom yoonal ci ñun muy wax ci alxuraan ne yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumu siyaam kama kutiba ala lasi min xablikum laallakum tattaxuun sun borom day wax ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm maa farataal koor ci yéen comme na ma ko farataale woon ca ñi leen jiitu woon waaye seen a koor dañ cee bëgg ngeen amee ci ak ragal yàlla nga xam ne bi muy nekk farata ñu koy yoonal ci ñun mi ngi nekk ci bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wootee Makka ba gàddaay dem Madina ci fukki at ak ñett mu nekk ko Makka di woote ba nim gàddaay dem Madina def fa ñaari at sunu borom wàcce laay boobu ci alxuraan di wax ne ñoo farataal ci koor ci yéen comme na ma ko farataale woon ca ñi leen jiitu woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di tàmbali nag di dundal koor googu di ko santaane ci képp koo xam ne nii ku gëm nga ndax bu ne yaa ayyuhal lazina amanu rek kon képp koo xam ne gëm nga yonent bi alayhi salaam fa koor day farata ci yow bokk ci ponki lislaam yi nga xam ne boo ko bàyyee rek bàyyi nga ponk ci lislaam ndax itam yonent bi alayhi salaam moom nga xam ne suñu borom dafa wax ne wa maa yantiqu anil hawaa du waxee ba kanam lépp loo xam ne farataal na ko te wax ko ci ñun rek la war mooy jëfe ndax diir bi mu wootee ci Makka ak bi mu wootee Madina lépp mi ngi nekk ñaar fukki at ak ñett la yonent bi alayhi salaam woote nga gis ne bi nga xamee ne farataal na koor googu si ñun jul ñi di ko dund weeru koor di weer woo xam ne weeru ngëneel la sunu borom di wax ne weer woo xam ne moo ñu ko war lool dina ko fay ci njariñ gu mu am waaye yonent bi alayhi salaam di wax ne weeru koor képp koo xam ne def na ko woor weeru koor ba mu jeex ànd ci gëm yàlla di rafetal sunu borom dana la jéggal say bakkaar di wax ne man saama ramadanan imaanan wa ixtisaaban ufira lahu ma taxaddama min sanbi képp koo xam ne war na weeru koor boole ko sellal ko ak gëm yàlla sunu borom dana la jéggal say bakkaar te yonent bi alayhi salaam danaan wax naan yéemu na ci képp koo xam ne weer noon weeru koor ba mu jeex te ay bakkaaram setul muy weer woo xam ne yonent bi alayhi salaam dafa wax ne day weer woo xam ne day tax nga wér ndax moo wax ne suumu tasixu kon woor day tax nga wér day tax nga amee ak ragal yàlla ak gëm yàlla bu mat sëkk di wax ne mi ngi yéemu ci képp koo xam ne koor gi ñëw na ba jeex te wóoroo te say bàkkaar setul ñu ngi ci yéemu ci kooku am ne kon weeru ngëneel la waaye weeru tawfeex la nga gis ne weeru koor tey ñu tombeek bis bi nga xam ne woon bis la boo xam ne ci événement jullit ci diine l'islam des ñu ko fàtte muy bis ni tey la woon Badar tombe nag ñaar fukki at ak fukki fan ak juróom ñaar ci weeru koor di bisu aljuma nekkoon bis boo xam ne événement la woon ci jullit ñi muy xare Badar di xare bu méttee métti boo xam ne ginnaaw laata suñu borom du dimbali yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñu àndaloon nga xam ne xare boobu lan gis ne ay malaaka sax wàcce nañ di jàppale jullit ñi ci woote bu nga xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam mu ngi ko doon woote suñu borom doon ko ci taxaw ba mu amee ci ndam muy xare boo xam ne bu metti la woon ci jullit ñi weeru koor di weer woo xam ne weeru ngëneel la
ba sun jàmbaar ja fonkoon ko lool ba nga xam ne Cheikh Mouhamadou Bachir day wax ne bu demee ci Minanul Baaxil Xadim day wax ne Serigne Touba weeru koor Soxbaan la daan tàmbalee di ko soññee ngir xam njëriñ lu amoon. waxoon na tamit weeru koor lépp lu ma sun borom diggal rek defal na ma ko ci kon njëriñul weeru koor buñ ko doon wax du jeex Serigne Touba dafa xam ne lépp loo xam ne sun borom diggal na ma ko rek defal na ma ko ci weeru koor. ajran kabiran wa sawaban wa jasa wal wa'd fii ramadanin na jasa kon kooku fonkoon na fonk weeru koor goo xam ne yemalewu ko nag dara te da daan wax ne weeru koor day ci la ma sun borom defal loo xam ne ku dut mën Sëñ Tuubaa rek amoo ko gàcceel na bépp wàlliw yaquudu li soxru rabbi al awal war ramadana mufhiman kulla wali nga xam ne nee na li ma sun borom jox ci weeru koor gàcceel na bépp wàlliw di wax ne weeru koor sax maa ngi ciy déyaale ak suñu borom naajaytu rabbiya bi shahri ramadan sahril amaani wal muna wal fayadaan nga xam ne Sëriñ Tuubaa day wax ne weeru koor sax ci la ma suñu borom nga xam ne bisub laylatul xadar ba ca bësët ga ci la Sëriñ Tuubaa jot wirdu maaxuus bi waasitati rasulihi minallaahi nga xam ne kon weeru koor Sëriñ Tuubaa suñu borom defal na ko ci lu ne may na ko ci ay taraanga yu ne day wax ne weeru koor day sun borom defal na ma ci loo xam ne amewu ma ko ci lu dul weeru koor nga xam ne danaan wax naan naka waykat boo xewoon weer yu bu feeñaa borom Tuubaa du noppalu ngir day kër yi jaamu buur yi gindi nanu di wax ne sun borom lépp lu ma diggan ci weeru koor rek jox na ma ko ajran kabiran wa sawaban wa jasa wal wa'd fii ramadanin na jasa kon kooku ameel na weeru koor loo xam ne njukkal goo xam ne suñu borom defal na ko ci weeru koor Sëñ Tuubaa di koo xam ne lépp lu mu daan def weeru koor jotee da ci daan ànd ak farlu lool waaye daaw kon yemaleeg dara moom weeru koor nga xam ne da daan wax naan weeru koor day suñu borom jox na ma ci loo xam ne gàcceel na kudut man Ahmadou Bamba suñu borom jox na ma ci loo xam ne benn wàll yu amu ko yaqudu li sahlu rabbiyal awal war ramadana mufhiman kulla wali nga xam ne kon kooku fonkoon na weeru koor fonk boo xam ne ak cër yi ko ci suñu borom may nga gis ne mi ngi wax ne bu daan taalif bi muy taalif yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi nga xam ne ni mu ko doon teeroo rek da ngay jàpp ne kii jëmm sax lay teeru ndax yow ganu ngëneel gi yow ganu xéewal gi ñëwal nga dalal ak jàmm di ko dalal moom Cheikh Amadou Bamba kon kooku xamoon na njëriñ li ci weeru koor te wax nañ tamit bi muy taalif yaa xayra dayfin ak bi muy taalif yaasal bu saaraat yi nga xam ne bii bi weer wi tàmbali la ko doon taalif bii bi koor gi jeexee Sëriñ Tuubaa nee na lekk ci loo xam ne cin togg na ko nga xam ne kon kooku xamoon na wàccuwaay bi nga xam ne weeru koor amoon na ko nekkoon gan goo xam ne bu daan ñëw daf ko daan teeru waaye bu daan dem itam noonu la ko daan naqarloo ndax xam na ne ngëneel yi ko suñu borom dikk ak may gi ko suñu borom dikk umpale woon na ñeneen nga am ko feneen fu dul ci weeru koor ndax weeru koor Sëriñ Tuubaa nee na ci lay ko jote sax wirdu maaxuus minallaahi bi waasitati rasuulihi nga xam ne ban laylatul xadr ba ca bësët ga ci la gisante Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam ci la ko sàkku ci moom itamit ngir mu liggéeyal ko loolu Sëriñ Tuubaa moo ko bind ci xasida ak wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin ñenn Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam dafa sàkku ci man ngir mu jóg liggéeyal ko te loolu ci weeru koor la ko Sëriñ Tuubaa binde ci xasida ak wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin ala lasi talaba kawni alxadim lahu salaama sil barriyat alxadim liman lahu kulliyati ibada xamdi wa man xaalihani abada daan wax ne day weeru koor sax maa ngi ciy deyal suñu borom naajaytu rabbiya bi shahri ramadan sahril amaani wal muna wal fayadaan nga xam ne fonkoon na ko ba weeru koor Sëriñ Tuubaa noonu la daan takkoog ci alxuraan di ko jàng nga xam ne lépp lu mu daan def noonu la daan tàmbalee di jàng alxuraan karim ji nga xam ne suñu borom moo ko santaane ci ñun ñu di topp ci yoonu Yonent bi alayhi salaam daa daan wax ne day bëgg gu ma bëgg alxuraan sax man Sëñ Tuubaa tax na mu fegal ma gépp njàqare kanzi kitaabuhu xubbuhu yaksiful kurba nga xam ne sama trésor sama bëgg-bëgg mooy alxuraanu karim nga xam ne ni ñu ko daan santaane ak fulkul masun bi nga xam ne ñu ngi koy def ci njaareem di ko def léegi ci bëri yëpp ñu koy roy am ne Sëñ Tuubaa lépp lu mu daan digle rek bu weeru koor jotaan dafa naan soññ gis ne bénéfice bi nga xam ne Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam andil nañu ko ci weeru koor bokk ci jagle li nga xam ne ni may nañu ko ci weeru koor muy loo xam ne weeru ngëneel la weeru jaamu yàlla la di ci soññ ñëpp ñu ciy taxaw di ci nekk di ci góorgóorlu ndax Sëriñ Tuubaa naka waykat ba waxe woon rek weer wi bu feeñaa borom Tuubaa du noppalu ngir day kër yi di jaamu buur yi gindi nañu nga xam ne weeru koor Sëriñ Tuubaa Sëriñ Mbàkke Buso dafa daan wax naan Sëriñ Tuubaa bi mu leen daan tàggat sax ci
laata weeru koor doon dikk ci da leen doon yar sax ci xiif ak mar ci nga xam ne ni buñ lekkee balaa ñoo lekkaat dafa wax ne waxtu bi daal del siwaat am na kon kooku mi ngi leen doon waajalaat ci leneen te Cheikh Mamadou Bassir day wax ci Minanul Baaxil Xadiim di wax ne Sëñ Tuubaa Soxbaan la daan tàmbalee di soññee am na kon kooku weeru koor xamoon na ngeen li ci nekkoon daal di wax daal ni ngeen ciy góorgóorlu ci seen diggante ak seen borom waaye na ngeen ciy góorgóorlu ba seytaane du leen mën a yàqal dara ci weeru koor ngay dégg mu ne wax mi ngi diyaale ak seen borom sax ci biir weeru koor naajaytu rabbiya bi shahri ramadan shahril amaani wal muna wal fayadaan nga xam ne ni ñuy jànge fulkul masuud bi ci Touba di ko def ci njaareem di ko def lépp fépp léegi ni ñaa ngi ciy roy loolu di ko def fépp waaye nekk rek yaa ngi fay nekk di dundal loolu nga xam ne Cheikhul Khadim daana ko santaane ñu di ko def nga xam ne noonu la ñuy jiitale alxuraan ji mu daan wax naan alxuraanul karim day dama ko bëgg mu woon Serigne Touba diirub jamono rek damay taxaw ak moom waraatiluhu ma dumtu xayyan wa aktafi bihi iblisa anil mata dabba di wax naan man day alxuraan sax far naa koo def muy sama trésor waaw kan zi kitaabuhu xubbuhu yaksiful kurba daal di wax ne man sax far naa koo def muy sama wirdu jaaltu kitaaballahi wirdi nga xam ne jàmbaaram jooju nga xam ne mooy yonent bi alayhi salaam mu ko daan liggéeyal lépp loo xam ne ni andi woon na ko mu jóg ngir leeral yoon woowu ndax lil Moustapha nawaytumaa yu jaddidu sunnatahul xarraawa inni ahmadu nga xam ne Serigne Touba moom kéréewul dara lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi woon na ko fi loolu la ñëw ngir yeesal ko lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon mu nekk ca daraan wax naan bëgg gi ma ko bëgg sax mën naa tax sax mënatumaa bëgg leneen man Cheikhul Khadim maxa mahabbatiyal muxtaara sayidana xubbil maxaamina wal ahlina wal walada daan ne demmi wa ahli wa awlaadi fidaaw lahu abdan xadiman lahu maskaani li sanada nifaani wa ibxaa'i wa fawsi bila adan bi kaw nii xadimal Mustafa tatabayanu nga xam ne bëggoon na yonent sala salaam bëggeel goo xam ne kenn fekk ko ci di wax ne yonent bi ma gënal doom moo ma gënal deret lépp lu ma mën di am rek yonent sala salaam moo ma gënal danaan wax naan bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam tax na mënatuma bëgg leneen man Seexul Xadiim di wax ne at mi bu fekkee ne fukki weer la ak ñaar Sëñ Tuubaa ne dama ko xaaj juróom benn weer yi dama ko ciy tàgg juróom benn weer yi ma di ko ci liggéeyal salaatu sitta bi mati sitta taatihi batta ma atisaa yi di wax ne lépp lu ma bind rek far na sax yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek a ko tax a jóg malaktuhu xattu yaddi sinina waliya hidaaya wajjahul anina nga xam ne kon kooku amutan jénn yitte judut yeesal li fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi woon waaye loolu lépp amee koon ci noflaay ndax dafa wax ne rikk waaye ni ngeen xam ne laata may am li ma am daj naa lu méttee métti doo koy am na baxtukum ma an ala këddin bada lii xabla ara ridan mu abada nga xam ne kon kooku lam doon santaane sax ca ci wooteem bi di wax ne amarani rabbi bi an ufarriqa bi annani malazun wa himman wa mazzaqu fa man araada xayran fii kiltay daari fal yalus bihi képp koo xam ne bëgg nga li nga xam ne dañ koo bëgg ñëwal nga jaayante ànd ak ñun waaye na nga ñëw wéeru ne xam ne suñu borom daf maa digal ne wéeruwaay laa te làqwaay laa te muccukaay laa waaye képp koo xam ne jaayante nga ànd ak ñun fa man araada ma aradna fal yasir bi sayrina wala yaqulu amrina ñëwal ngay doxe ci sunu ndigal waaye di waxe ci sunu waxin nga xam ne kon day farata ci murit lépp loo xam ne Sëñ Tuubaa nekkoon na ko jox ko yitte nga taxaw ci yitte jooju fonk ko ni mu joxe woon weeru koor nga xam ne bu jotaa daawul noppalu ak weeru koor nga xam ne ngëneel yi nga xam ne suñu borom defal na ko ci mu jox ci wirdu jot ci wirdu maaxus minallaahi bi waasitatu rasuulihi nga xam ne jot ci yeneen ak yeneen ndax dégg nga mu ne la lépp loo xam ne diggal na ma ko rek jox na ma ko ci la ma suñu borom defe tamit ma jiitu ñëpp ndax Sëñ Tuubaa mboolem kuy liggéeyal yonent bi alayhi salaam dafa mel ni kuy demaane seen borom sax muy jiital ko ci ñooñu ndax nee na ko yow yàlla yaa def sa gaay yooyu sax nga jiital mu seen biir antal muqaddimu xaddim ni huna waxada ala kasirin min al axyaar yàllaahu nga xam ne Sëñ Tuubaa lépp lu mu ñaan yàlla rek seen borom defal na ko ndax dana seen borom sa gaay yu baax yooyu te tànne fi laa bëgg nga jiital ma ci seen biir waaye nee na seen borom jiital na ma ci seen biir xaddamanillahu ala al xuddaami bil muntaxal musabbitul aqdaami nga xam ne nee na buntub gaa yu baax ya egg waay ba man Serigne Touba sama xaside yi moom fa yeggal kon nga xam ne buñ dee jàng xaside yi da ngay am njort bu rafet lool rawatina ci weeru koor ndax nee na buntub gaa yu baax yooyu fan jaar ba yegg man Serigne Touba sama xaside yi moom a yeggale foofu dammat li al aqlaamu li jundil kiram wa xaadalillahu biha xayra maraam am na kon sun borom defal na ko ci lépp loo xam ne dana ko sàkku am na ko moom Serigne Touba kon li des mooy ñun ñi nga xam ne dana topp si yoonam di góorgóorlu lépp lu Serigne Touba fonkoon ñu nekk ca taxaw ci lépp loo xam ne luñ ci man ndax Serigne Touba léppam njariñ la waaye
ameetoon dara ci noflaay kon ku koy topp doo ko toppe dara ci lu dul lam nekkoon nga jim caa aw ba góorgóorlu ca di góorgóorlu ci weer wi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mi ngi yéemu ci képp koo xam ne woor na ko ba weer wi jeex te suñu borom jéggalu la say bàkkaar nga xam ne bénéfice bi nga xam ne suñu borom andil nañu ko sax ci weeru koor muy guddik laylatul xadar gi nga xam ne mi ngi waaj a ñëw Serigne Touba tënkaloon ñu ci tënk bu am solo muy laylatul xadar nga xam ne borom xam-xam yu bari am nañ ci ak wuute ñii di ko jàpp ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ñii di ko natt ci fukki fan yu mujj yi nga gis Serigne Touba mi nga xam ne day wax ne lii raadama baana wa ma laysa biin suñu borom wan na ma li nëbb ak li feeñ di wax ne una jihi fi sirrin wa jihrin danaa deyal ak suñu borom ci lu nëbb ak ci li feeñ tënkal ñu guddik laylatul xadar dina xamal ne bu fekkee ne di ngeen a woor bisub dimanche na ngeen xam ne 27e jour ba kon yéen mooy nekk seen guddik laylatul xadar ndax guddik laylatul xadar mooy guddi gi nga xam ne moo gën ci guddi yi ndax suñu borom day wax ci inna anzalnaahu fii laylatul xadar wa ma adraaka ma laylatul xadar laylatul xadar xayru min alfi sahri nee na guddik laylatul xadar moo gën junni weer guddi googu nag yàlla na jaar na buy ñëw tombe bisu aljuma Serigne Touba ni mu ñu ko tënkale nee na guddi gu jot bisu aljuma lay tombeel nga xam ne day wax ne bu fekkee ne da ngeen a bisub dimanche na ngeen xam ne 27e jour ba mooy nekk seen guddik laylatul xadar waaye nee na bu fekkee ne bisub altane moom ngeen na ngeen xam ne kon 19e jour ba mooy nekk seen guddik laylatul xadar ndax day tombeek guddik alxames ci guddi lay nekk muy tombeek bisub aljuma gi nga xam ne nee na bu fekkee ne bisub mardi ngeen woor na ngeen xam ne kon 25e jour ba mooy nekk seen guddik laylatul xadar nga xam ne kon weeru koor wii nii ci guddik ci bisub mardi bi nu kon day wóor ne laylatul xadar ci guddeeg ñaar fukki fan ak juróom gii di ñëw moom lay nekk ci ñun nga mu wax ne bu fekkee ne mercredi ba ci ngeen woor na ngeen xam ne kon 17e jour ba mooy nekk seen guddik laylatul xadar day tombe kon 17e jour lay nekk ci weeru koor yi waaye bu fekkee ne jeudi ba nee na ci ngeen woor day nekk 23e jour bi te lépp day tombeek alxames ci guddi muy nekk bisu aljuma waaye nee na bu fekkee ne vendredi ba ci ngeen woor na ngeen xam ne kon 29e jour ba mooy nekk seen guddik laylatul xadar waaye bu fekkee ne bisu samedi ba la day nekk 21e jour ba mooy nekk seen guddik laylatul xadar am na kon Serigne Touba ci tënk bu am solo lañu ko tënkal nga xam ne bis boo umee rek doo làmbatu bis ba nga xam ne mooy bisu laylatul xadar bii nga xam ne noonu lañ ko Serigne Touba tënkale jàngale na ko nga xam ne muy guddi gu bari ngëneel suñu borom di wax ne malaaka yi dañ ci wàcc di saafonteeg jaami ba set suñu borom di wax nga dégg malaaka yi wax ci asamaan yi di wax ne ana kuy jéggal suñu borom ñu jéggal ko muy guddi gu am solo waaye di weeru ngëneel nga xam ne sëñ bi nee na lépp lu ma suñu borom diggal rek jox na ma ko ci ajran kabiran wa sawaban wa jasa wal wa'd fii ramadani najasa weeru koor ci la ma suñu borom joxe lépp loo xam ne diggal na ma ko di wax ne weeru koor ci la ma suñu borom joxe loo xam ne ku dut mën Sëñ Tuubaa rek amoo ko yaquudu lii soxlu rabbil awal war ramadana mo fi man kulli wali kon nag dañuy wàcce suñu kàddu foofu rek di temps bi moo xat rek moo tax di jéggalu ñëpp lu ci jub ñu xam ne ci suñu borom la tabaaraka wa taala lu ci dëng ñu xam ne ñoo juum ñoo ngi jéggalu ñëpp nag di leen jéggalu ba beneen yoon rek wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu